alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ashhadu an la ilaha illa wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. kon ñi ngi toujours jël ay leçon ci téere bi nga xam ne imam Sakhir defoon ko tudde ko nasihatul ixwaan fi fadaili shahri ramadan, maanaam conseiller laay biir mbokk yi ci ngëneelu weeru koor. mu nekkoon loo xam ne daf daa def ay waaraate yi mu daa waaraate si jàkka ji rek di ko waaraate bi paye lañ ko dajale lépp nag génnul alxuraan ak sunna sayyidina Muhammad la ñu dajaleel pour chaque jour ban leçon lañ si mën a jël. première jàngale bi leçon bu njëkk bi mi ngi ko defoon ci naka la ñuy waajalee koor gi, maanaam ngëneelu koor mooy lan. ci foofu da ngay gis muy fàttaliku waxu yonte mi wax ne su guddi ko weeru koor ñëwee premier guddi gi ca la ñuy jénge saytaane yi, tëj bunti sawara ubbi bunti àjjana. ab boobaa nag mu ne gën a am kuy oote ca kaw naan yaa bariyal xayri axbil, yow ki nga xam ne da nga daa wër fan lay amee aw yiw, mu ne occasion gi saisir que jëm ko exploité. yow koo xam ne nag lu bon moo taxoon jóg, bàyyil te xam ne fii boo ci duggee bon gi dañu koy ful. ci loolu mu nuy jàngal ci ngëneelu weeru koor. mu ne ñuy xamal nañu Jibril mos na ñëw ci yonante bi nekk su ma waxee nangam neel amin. bokk nañ ci la ma ko waxoon ne waxal amin. mu nekk amul ku gën a sori ku gën a bon koo xam ne yàlla daf ko wërsëgal mu dund ak ay waajuram ba ñu wan ko ginnaaw te amul si ñoom àjjana. kooku ku sori ngërëmal yàlla ne ne Jibril ne yonte waxal amin, yonte bi nekk amin. maanaam kon foofu mu lay jàngal mooy sa waajur loo def si ñoom ci ay sacrifice rek xeeb ka, parce que nee na amul ku gën a cuune koo xam ne yàlla wërsëgal na la. parce que am na ñoo xam ne ban juddee fekk na seen waajur dee, kon amuñu occasion boobu. mu nekk bu la yàlla may occasion nga dund ak say waajur ba suur leen te amoo si ñoom àjjana, kooku kenn gënu ko cuune. mu bokkaat ca lam ko doon wax mu nekk koo xam ne dafa fekk weeru koor yàlla dimbali ko mu fekk premier jour ba koy te amul ci weeru koor woowu àjjana, kenn goyal ko sawar. kooku tim kenn gënu ko cuune. kooku ku sori ngërëmal yàlla yonte bi nekk amin. donc kon weeru koor occasion la boo xam ne bokk na ci ngëneel yi mooy loolu. moo tax mu ne kon xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu wazinu anfusakum xabla an tuuzanu fa inna ahwana aleykum fi xisaab gadan. mooy kon weeru koor buy ñëw na kenn ku ne réviser boppam, xisaab boppam, xam ay défauts mu régler boppam avant ñu koy régler ëllëg yawmal xiyaam. mu ne nga peser sa bopp moo gën ñu lay peser ëllëg ca foo xam ne dafay metti si yow lool. kon weeru koor wi bokk na ci boo bëggee am ngëneel yi comme ni mu wax mooy nga waajal ko sa bopp psychologiquement, xam say défaut, xam say qualité, xam ne yaa ngi dugg ci weer wu rëy rëy. weer woowu nag dafa laaj benn préparation bu mag. mu nekk mu ne yonte foofu mu ñu fàttaleku ne sallallahu alayhi wa sallam nee na inna dunya xulwa xadira wa inna allah mustaxlifukum fiha fa yanzur kayfa taamaluun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awla fitnatin bani israil kanat fi nisa. mu ne kon àddina day dafa nekk loo xam ne ci zaax bi dafa nekk lu neex. mu ne yàlla daf leen indi ci àddina pour ngeen mën ko faa wóotu, muy xool nag lan ngeen def. mu ne àddina ñaari fitna moo fi nekk. fitna bi si gën a rëy mooy fitna yi jigéen. mu ne mooy fitna boo xam ne mu alakoon banu Israël. kon na ngeen fexe ba moytu ko, surtout ci weeru koor bi. weeru koor nag charte bi si njëkk mooy nga yéene ne damay fas yéene koor. yéene boobu nag mi ngi tàbbi foo ko defee ci guddi gi avant fajar di
xar boo fi yéenee ne dama fas yéenee koor yéene boobu dafay nekk loo xam ne dafay nekk lu dog nga yéene ko ba jant bi di so boo yéenee nag charte bi si des mooy nga moytu lépp loo xam ne dafay yàq koor lépp luy dog koor dog koor yi xam ngeen que lépp si dog ngeen mu nekk loo xam ne da nga koy moytu ndaxte dafa rëy lool nga dog ci bëccëgu koor comme punition bi si yonent bi wax mooy boo dogee benn fan rek di nga woor ñaari weer wala nga goreel jaam wala nga leel juróom benn fukki miskin te am na sax nitu yàlla yoo xam nee nañu boo dogee ci benn bisu koor te tey soo ooroon li des sag dund gépp fayul bis boobu mu ne fayul bis boobu nga dog parce que xotti ormay koor moo nekk loo xam ne lu rëy la kon ngëneeli koor moom rëy na lool kenn ku ne war nga def xam ne loo fa def loo ca am rek lépp loo daal def rek muy ay istixfaar muy saatu ala nabi muy ay laa ilaha illa lépp loo daa def ngir yàlla di ko jaamoo yàlla rek yàlla daf koy ful comme ni mu ko waxee lépp loo xam ne yaa ngi koy def dama am benn malaaka boo xam ne mooy noté boobu mu lay noté nag mi ngi dépendre ci sa ni nga ko waajale sa xol dinaa noté dinaa fay fukk dinaa fay 70 dinaa fay 700 mu ne waaye bu koor ñëwee nag yàlla moom la muy fay moom rek moo xam nu mu doy moo tax mu koy superviser boppam kon loolu jar na ñëpp gën ko waajal kon foofu la ñuy yem ci dars bu njëkk bi